yooya paree nag moom Sëriñ Tuuba ci la bind xasida Jaalibatul Maraaxibi ca la ko bind moom Sëriñ Tuuba Jaalibatul Maraaxibi Sëriñ Tuuba maa yomb la ko bindee ca géej ne yàlla liggéey bi mat na tukki bi jeex na waaye ku waat wàcc te damaa bëgg a waat su baaxee ma xam bu yàqoo ma sóobu waat man Ahmadu du ma daw du ma arrière te li ma dëgg man sottiwul daal di bind Jaalibatul Ahmad foofu la Sëriñ Tuubaa naan wax na jaam bi nga xam ne moom mooy Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa bàyyi ba sax baara góor ga demoon géej tawloo Mustafa jàlloo Murtada moom Sëriñ Tuubaa yaqulu Abdullahi wa Ahmadu nee na wax na ki nga xam ne si nii mooy doomu jaariya soxna Jaariyatullah mi nga xam ne moo dëkkaale ak yàlla te bañ ko waxee ba tey kenn gisul lu ko dindi yaqulu Abdullahi wa Ahmadu nee na wax na ki nga xam ne moom rek moo jaxasoo ak noonu tukki juróom-ñaari at daal di ñibbi si te deewul patut lajjiwut kaalaam soppeekul ay waxam soppeeku yaqulu Abdullahi wa Ahmadu nee na wax na ki nga xam ne moom la ba muy dem ay noonu waxoon ne yaa ngi dem waaye boo soree doota wax li nga waxoon nee na ma dem ba fa ma nekkoon ne inni uqaatibu nasaara tura fi ardihim li malikin mutara tayaqanu bi ani lillahi abdul qadimun li rasulillahi qadimu man sumatuhu Muhammadu man kooku nga xam ne moo tudd Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa te Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko sàkk ci moom raama rasulillahi min iday kaw nii qadimuhu wa abdullahi qadimu man sumatuhu Muhammadu kooku moo tudd Ahmad moo doon Ahmad moo yor mbooti Ahmad moo doxal mission Ahmad ba yeggal ko foo xam ne kenn mosu ko foo eggal moom Ahmadou Bamba qadimu man sumatuhu Muhammadu kooku moo sanc Touba moo sanc Daaru Salaam sanc Daaru Xudoos ba pare liggéey l'islam lu kenn mosu ko def moom Ahmadou Bamba qadimu man sumatuhu Muhammadu bismillahi rahmaani kon moom kooku du def lenn lu mu commencé ci bismillahi nee na bismillahi ba daa tudd bismillahi bismillahi nee na maa ngi tàmbalee ci turu yàlla mi nga xam ne mooy yërëmaakoon bi nga xam ne lépp lu am yërëmaane yàlla la ko ndax moo la jox yërëmaane nga woo yërëmee la nga yërëm bismillahi nee na maa ngi tàmbalee ci turu ki nga xam ne ci la yaay amee yërëmaane fu mu yërëmee doomam bismillahi nee na maa ngi tàmbalee ci ki nga xam ne yërëmaane moo daj gàpp àdduna ba buy rocci guddi bëccëg doo ko yëg ba buy rocci bëccëg guddi du ko yëg wa huwa nee na yàlla mooy ki nga xam ne moom méngoo jullit ñi ëllëg yawmal xiyaam moom moo leen yërëm te jox na ma sécurité man Serigne Touba nee na yàlla moo ma jox sécurité moo tax noonu mën a luñ ma dara ajaare neel qahaaru min jumlatil ida wa qaanat humu arbaabuhum wal mataafiq alhamdulillah sant naa yàlla ci alquran waaye sant naa yàlla ci xasida Jaalibatul Maraqib gii may waaj a bind nag alhamdulillah sant naa yàlla ci alquran ne alquran rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa saabu fil baxri hiina aduru alquran mooy sama lépp mooy sama trésor man Sëñ Tuubaa xanaa xamoon ne yonent yàlla Muhammad moom laa àndal moom laa jaxasoo moom laa lëkkaloon man Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Seydina ki may wax te kooku mooy sang te mooy ngeen gi mi ne wa huwa habibu wal qalil Seydina Muhammadin xayral wara looloo tax Sëriñ Tuubaa xool yéen bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nabiyun lahu sa'nun azimun mubayyan moom rasulillahi rasulillahi Muhammad moomu nag moo ma ommatal melokaan boo xam ne nit mosu ko teg bët te dootu ko teg bët ba pare ne ma Ahmadu liggéeyal ma nag nee na ba Ahmadu sàkkoo loolu te mooy ngeen gi mi def yàlla nag jiital ma ci ñoom daa nekk qaddamani llaahu alal qudaami bil Mustafa musabbitil aqdaami summa salaatullahi wa salaam loolu Sëñ Tuubaa ne sabbata rabbi qadami yàlla saxal sama ne kon nag naa julli ci rasulullahi Muhammad ndax yàlla ko digle inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi damal ala nabi nee na kooku noonu nga xam ne ci moom laay julli sama xalima ak sama daal lépp lu ma yor ak samay kay di mën a Ahmadu Bamba jébbal naa ko rasulullahi kooku moom kat mooy ku fi yàgg lool ba mag maam Aadama te kooku moom mu ñuy tind moo ñu ram moom rasulullahi Muhammad kooku nga xam ne mooy sayidina nekk safiina nekk muqaddimi moom moo may ramu gi moo tax Sëñ Tuubaa nee na waa bali rabbi moo tax Sëñ Tuubaa nee na waa bali may na ma ki nga xam ne mooy rasulullahi Muhammad shafaa ak ramu nee na yéen yàlla Muhammad moo mën a Xaadimu Rasuul maa war a ramu Xaadimu Rasuul man la alxuraan wax ne wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda kon jox naa la ëllëg ramu gi ndax yaa ma wax fii ci àdduna antal karimu ana
anal qadimu dëhral ubimu fii gàccanaa yi doo fa nekk may sonn Ahmadu jëlal mbir maa ngoo. foofa nag gaa yi dañ doon jàmbat ne Rasulullahi Muhammad ñun dañ la daa liggéeyal kii nag lim lay liggéeyal tax nga jox ko yëpp may ko yëpp ana lu tax loolu gaa yi di jàmbat ku ne indalisi tasku la dayka ca Rasulullahi xidami sama liggéey. gaa yi di jàmbat sëñ Tuubaa ne man du ma jàmbat ñooñu dañuy def man bàyyi naa xam nga lu may def man Ahmadu Bamba sakawtu umuur yi man samay mbir kat ka ma koy jàmbat mooy ne rabbin qadirin gafurin rahim kooku laay jàmbat samay mbir. Muhammadin wasilati wa jannati. mu ne waaye dañuy jàmbat ñoom dañoo xam ne Muhammad moomu day moo nekk wasilati mooy sama wasila wa jannati mooy sama àjjana bu la neexee sax nga ne wa jannati te mooy sama wulay tamit. ñoom dañoo xam ne kooku ñu may jàmbat bëgg na ma bëgg boo xam ne amul ci man sago moom Rasulullahi Muhammad. te yéen ci yàlla Muhammad jafeel bu mu am ci man rek saxaaba yi am nañ ko ci man gaa yu baax yi am nañ ko ci man. ci bépp gox ci bépp mbir loo xam ne si day dem di dellu si lépp ci yemoon Ahmadu Bamba Rasulullah jox na ma lu mu jox keneen. waaye nag li ma leen bëgg a xamal lii nag wa qasdi sama jubluwaay xidmatan taqarru liggéeyante boo xam ne liggéey bu kenn mos na def ba ñëpp di ko puukaree la bu beru. anhu ak la dayka jaar ak majuru la ci yeneen bi la bàyyeekoo waaye ci yeneen bi la dellu kon nag ñun murid buñ taxawee ne min al qadimi ila al qadimi doon nañ Serigne Touba ca loola ci yeneen nee na dama bëgg nag ren jii may waajee takk samay bagage wala deeru dëkk ba ma liggéey yeneen bi liggéey boo xam dana ko bégloo nag looloo tax na nawaytu min salaami xidmatan tasuru loola am na ko ndax nee na faraxtuhu bi qidamin la saaniya laha min al qidami laysa faaniya qaddamtu min rabbil baraaya xidma li ma yéenee liggéeyal yeneen bi nag qad rumtu min rabbil baraaya xidma loolu nag dama ko aj nag ci yàlla ci borom bi subhanahu wa taala laa ko bëgg a defal liman bi jaayi kafaani ñeel ka nga xam ne ci darajaam ci lañ may fegeelee bépp métit ak bépp lor boo daan dal si man Ahmadu kon xam leen ne yéen ñii foog na man du ma dem da ngeen ma yóbbu Madagascar man maa ngi sant Ahmadu ala xuruji min daral sant naa Rasulullahi Muhammad ci génne gi ma génne ci lor yi ndax moo ñëw na ma Ahmadu waajab da ngay ñibbi wa kullu suuyin ak lépp lu ñaaw ak lépp loo xam ne ab warkat da nga daan fexe pour mën a def lu ma lor man Serigne Touba askuruhu sant naa ko sukran sant boo xam ne yajuru zayda day bëgg ay mbir ay mbaax ay leer di ma ko jox waaye dañuy boole tamit ay mbir te lu yàqu di ci bokk boole naa cant ak ngërëm bu takkoo ak i mbaax jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi boobu moo nekk Yonent bi borom bi nga xam ne moom moo sori ci man ak war ndax moo taxoon ne xaarunul wara xalaat nasaara bi kaydihim wa zanna zununu wa zununu xarunu nee na nag li tax nag waxumtu naa sama lu xadama la ko waral mooy dama doon génn sama jaboot tumuranke sama kër wéet ba mu naan xusuuri yaqallat walaw la an tafarruqat bi madhi lazi an ummadu wa qalil kon kii bu may delloo sama jaboot dinaa ko sant kat maa ngi julli ci moom di ñaan yàlla dolli koy leer boo xam ne mosu koo jox te ñu jiitu maa ngi am mbégte boo xam ne am naa ngërëm ci suñu borom ndax def gi moo def liggéeykat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ndax mulkul aali baaqil qadim jaalani asnal qadim bi man lahu fadlun yadu wasaarani fil qidami xam naa nag lii may defal Yonent ci Yàlla Muhammad dinaa ci am jaxe goo xam ne nit mosu koo teg ba te su ma jàllee keneen di ko teg ba ci kudut man Ahmadu maa ngi ñaan Yàlla nag lii nii jëriñ boo xam ne ñëpp danañ ci jot ñëpp danañ ci am loo xam ne si ni danañ xam ne Ahmadu Bamba maa leen ko defal ndax kon lañ yëg ne ñaar bee fi indi xorom si kat li ma bëgg nag man waxuma sama njëriñ loola day gàtt waaye jëriñ boo xam ne dafay jàll ci mboolem jaamu yàlla yëpp nag dafa ijaale dafa ne jaalaha kon la may wax eggul waaye jaalaha def na ko moom yàlla ci daraja Rasulullahi Muhammad ba mu commencé yaqulu Abdoulaye ba jaale naa laahu lépp lu ma jox loolu am na bu hésité
نظما مباركا يقين أدبا man doog a xalaat lii nangu na wala am na barke lii nazman way la boo xam ne mubaarakan boo xam ne dafa barke yàq ensaaba te dafay fekk mbugal moo tax kuy jàng Jaalibatul Maraqib doo dem sawar. نظما مباركا يقين أدبا waaw dana leneen ngay calculer wala ngay xalaat muy jaxase waaye nazman mubaarakan xas dëgg way la boo xam ne barke na te dafay fekk ak toroxtaange. كما الذي كبدني أدبا nga xam ne nii xasida gii nii ni muy fekkee li nga xam ne si moo nekk ay coono noonu la lay fekkalee mbugal ëllëg yawmal qiyaama. أرجو مدى ma fas yéene rek xasida Jaalibatul Maraqib man mii di ko bind ak képp ku ko jàng mu doon jaamu yàlla boo xam ne képp ku ko jàng kenn du def jaamu yàlla bu toll noonu ku dul yow. مع الجزاء والمولى xasida Jaalibatul Maraqib yow yàlla defal ma ci barke boo xam ne yow mi koy jàng da ngay am barke kuy tagg Rasulullaahi Muhammad waaye am barke boo xam ne si ne da ngay jàng alquran ma wala kitaab bi. سمعت yàlla xam na lii nu ma tur bi ma ko tuddee tur bi kenn mosu koo dégg lu jiitu ma koy tuddee te gannaaw bi ma ko tuddee kenn dootu ko dégg ko tuddee wala bu ko def ci mën nga ko roy. nee na xamal ne lii maa ngi ko tuddee xasida Jaalibatul Maraqib Jaalibat moo xam loolu lay tëj day ñoo ci la nga xam ne si la ñu ñëpp sopp la. mais tax xasida Jaalibatul Maraqib yow yàlla nga ma ko defal loo xam day xëcc fii aajilin ci lu gaaw ka aajilin ñeel ko yàkkamti li raax bi ca la mu sopp.